gaawal waay boo gisee xel yi ngay daw fi ah ban yàkkamti boo yàkkamtee boo ñëwee virage da ñuy rey ba pare arrière diñ bëgg a dem ñu diggante bi nga bëgg fee daw 150 mooy yabaat ku ma moto bi ana patron ban patron waaye ki doy du gari mee nga borom ne bir waay mbay foo jëm mais patron moo woote rek ci moom laa jëm. non wàccal ayca non mais yéen tamit. non wàccal no wàccal foog nga wàcc na bir foog nga wàcc wàccal ah birul de ah bismillah bokk. man na biir may rey non na wàcc mooy ah xool braqué moto bi ndale ayca demal waa gars yi na biir lan la xew na biir lan la tamit nag lan moo xew. li xew ah da nga ko xam du ay garbe borom na bir waaw mais lan moo xew mais patron bi moom lay wujji heure bi waaw. ka ndogu jiwo ankay damay ndogu ci kanam tuuti. te dégg naa doy rek attention ñi ñoot jël seen ndogu kenn atanu ndogu wayu kenn non mais ndogootuñu. seen ndogu daal reer la rek mais trop bëri affaire fekk ni ne su ma àggee nii bëgg def 4 añoo yu baax. 4 la 4 añoo rek lay def jaar marché ma dikkee maa ngi nii téléphoné Babacar Fall Mbari mi ngi koy indi 4 añoo rek def na jaar marché ma dikkee jënd fruit def na ñetti carafe soow yu baax yoo xam ne bët géwél Mbambiro laa commandé Alaaji Lamin Ngom mi ngi koy indi. gar bi bàyyi ma waay mais ndogootuñu yow tamit. way ñun moom lu ma su ma sànni jóge pro 3 millions day nekk fii te 1 million 500 rek moo fi nekk. lan mais ndogootuñu doyen. waay gar non ndogootuñu non ndogootuñu yow tamit moo na. li mu lim day waa léeg-léeg bu te ndogu lay wax de. non ndogu ko réeragul non reer moom 3 heures du matin ci la noo def nag ceeb bu gën bu xonk ko tuy coof yu baax ci la noo reer nag mu li dikku na nga doog a tëdd. ay waa ji de doyen waay borom na biir borom na biir soo leen bëggee daal ñu ndogu ji xam nga ñun ay régulateur lañu keroog bu la ministre bi dàqee pour woon a géwli kon doo dellu si ñun ñoo fexe bëgg a dellu si ah kon nag vraiment kon daal waxtaan leen tanu ndogu ji loolu moom man moom ca man ak ministre ba moom danga daan nooy na biir foofu moom biir na te dama invité communicateur traditionnel yi waaw El Hadj Mansour dafay ñëw Abdoul Aziz Mbaye Maam Fama Alaaji Lamine Ngom bët géwél Mbambilor Alaaji Lamine Caam Dogo borom dëndi Alaaji Lamine Mbaye bët géwél la Alaaji Taxe Sam bët géwél Gànjool ñoom nag ñoo fiy bëgg a daje war fee ndogu waaw déet man xam nga lu may laaj waxtaan leen xam nga lu may laaj waaw moom mi nga xam ni moo cay jeune waaw léegi nag kacak ëpp mag nag moom lu muy ndogoo waaw kay laay la kooku nag moom bés bu wootee ndogu dara rek lay dagg fàtte nga ni gétt gi ñëw fàtte nga ni bi la ministre bi nommé waaw gis nga ni moom mooy ci communicateur traditionnel yi ku ci kii la millénaire mu may garmi troisième millénaire mooy troisième millénaire moo tax dama déggoo lim fi lim yëpp xam nga ni ab jeune buy ndogoo loolu waaw kooku griot bu mag ba suñu papa Aj Mansour lan la war a ndogoo waaw kooku lan la war a ndogoo lu tuddee li màggal mais daal waxtaan leen ba juboo man daal su ma sañoon daal ngeen abandonné poste bi ñu ndogu ji xaw ma nag noo leen di def léegi doy restel man daal bàyyi naa leen fi daal ci waxtaan leen restel bàyyi ma dem maanaam dégguma la de non pour nga di xaar ma fi ma dem xaar la nga nag man ma bëgg a biir donc mais yow actuellement du man maa biir waaw du man maa biir waaw man la ministre biral waaw ba ñoom gar mi ñëw biral ko mu biir waaw waaw léegi doo ma ba biir ak moom biir googa nag ca laa law ba bëgg a biir da ngay bëgg a biir waaye biir ak woo waaw danaa biir nag lenn daal la bëgg a xamal nag sàmm nga fu nu wax nga ne ma maa la seef yilif dëkk bi bu taxee ku wopp nga rendi koo waxtaanal dana la te ku la seef damay dema waaye damay ba fii demande damay dem biir yow lan la ku biir it damay biir ayaa biir waaye da nga def waay damay biir waay garab de boo xarab ay mbay na biir gar mi amul bu ko defee xale yu jigéen yi dar ko bu ne ay mbay xale yu jigéen yi màbb gar mi Sénégal a bëri tappale kat waaye xaw ma ko GFM Futurs Médias non xaw ma ku dajale ponkal ña fa de mais waa ji mën a tànn fa de kooku mën a tànn la ay ñoom gar mi ak Abdou Aziz Mbaye ak Fatou Thierno Ndiaye doy waa jaayu gaa doo def man GFM laa wax man waxuma fenn. ati ku ma tax ko yéen waa Tëngéej moo jiit wuy sama ndey doxal ak moom mu jiit wuy yaay